Jaja Fete, eu serval. Jaja Fete, Jaja Fete, serval. Jaja Fete, serval. Jaja Fete, Jaja Fete, serval. Jaja Fete, Jaja Fete, eu serval. Jaja Fete, serval. Jaja Fete.
dégg sank muy tumbra rek ci loxo yi la jugé gis ngeen waaw cheikh ñu ngi lay ziar cheikh kandi cheikh fall bo len ci wax rek non la ñu ngi lay ziar bu wër ma lay ziar soxna hélène la n'est ce pas waaw ñu lay ziar bu baax di contante ngeen ñew ziar suñu fi ci amsterdam waaw amsterdam mo suñu dëkk gannaaw buñu jugé sénégal ñew fi ni né di yëngu ci art bi nak formé wo bless senghor ci balé buñu wax forêt sacrée balé grand jo jokuli senegal yeb xamnañ ko yalla nako yalla yeuram te yeexinu waaw wacc na liggey muy grand bi nga xamantene kep kuy artiste senegal war nga ko delo njukel parce que bari na artiste yu genn tay senegal ñew ci europe gi ni ci loxo jo lañ jaar waaw lolu man tay sédd la ci ñom pap assane sow sédd lañ ci issa sow mi xamnako bu baax ak ñom albouri dabo bi nek espagne waaw gannaaw lolu ñu ngi fi amsterdam di yeungu ci art bi waaw waaw comme num ko waxe rek Pierre Jo ñepp xam nañ ko ci ar yalla def ko jël waaw ar bi mi dund mu deggu ci mom ba yakarna biko yalla di jël man mi fekk na ma Senegal da fekk muy fecc ba non dafa fecc ba kérok suñu borom diko jël kon lool moy wone ni mom artiste la waaw ci la judd ci la ko yalla jël legi nak ñu gis ne ya don teggal Issa Sow ngeen joxe wango fi dal tojna lan nga santi tay ak tegg mi xol bi ko tegge lu tax loolu wa xama ar bi mom manam ni ngi koy waxe luñu bëgg la manam dañ ci démé ak bëggel man duma gëwel
ñi Ousseynou Diop mi ñom sen samay mbokk lan waye man duma giwel 100% parce bi may dugg ci art bi sama yaas da doon bañ parce que dama wax dooma giwel waaw ma bëgg rek top ci waaw diko def ndax bëggel ba tay ji dooma giwel buñu teggé duñ ma yobul dara parce que mbëggel la ci démé waaw lool mo waral tay buñu teggé rek nga xamné mbëggel mo tax tay ji ñu joxé énergie bi ñu joxé quoi waaw ok yow yaangi fi di joxé ay cours ci lan nga yëngu ci art bi da nga yëngu wala dafa am lénen loko rax art bi dañ ci doon yëngu 100% mais art bi légui Europe doxatul niñ ko xamé won donc légui ñun bu wesso art bi dañuy liggéey man ma ngi liggéey fi ci sécurité bi la nek yor sama liggéey bu mo bolé ko art bi nak mo tay artiste nek Sénégal tam xalé yi bëgg ñoo fi Europe na leen wax nañ am tam benen métier bolé ci bo ñëw Europe fini xëjna art bi rek parfois du mëna doy waaw té tay ji kon ñu ngi contribuer ci développement dëkk bi ci benen war manam yor liggéey bu ñu paré japp art bi comme lo xamantene mo nek suñu passion mom lañ bëgg waaw sama gaay kon li ngeen sétane nonu wangula bo xamantene dafa and ak yela kan mo def lolu kan mo joxe énergie bobu kan mo joxe chorégraphie bi kan mo ñu dello ci li nga xamantene yakana tay sénégalais bu ko sétane wala xalpulaar bu ko sétane sa xol dina sét man de ab jola la way jotna dugg tuti yëngal sama yaram ki nak moy Issa Sow ken dot ko présenter ki ngeen di gis ni wërna fu ne ci adina ki ngeen di gis ni présenter na balé national fu ne ci adina Issa Sow ñu ngi lay nuyu non ma ngi fay soxna si bu baakha baax sax wa content Issa ñu ngi lay ziar gis na ni tay eskante nga xalé yi won nga len ni dal en tout cas doole baang fi ba tay nan nga def xalé dal non xalé ay jambar lañ nak ay jambar lañu mais xam nga rek nenañu gayna gu magi dina déssé ben xet rek moma déssé kon xalé yi Issa xet na len bu baakha baax waaw Issa ñu lay laté yow yaangi basé wu Allemagne gis nañ la sabar challenge bi moy 3ème audition bi suma joomul 2018 bi té chaque fois Issa mu ngi ñew lutax chaque fois nit ñi tamu Issa non mais xam nga déjà ni ma xalé yi tamo rek ça fait plaisir parce que déjà yu mel ni day tax ñu tam ñu xam na ni xalé yi ñi ngi jox cër ba légui parce que aussi xalé yi ñu def ni won nañu ni ngi won tuba bi lo xam na ni ñun déjà benen ci waro paranañu quoi mais ñom li ñuy def ni déjà rek moy ñi ngi xlu wat lañ ci culture ñi ngi dal wat lepp mu nekkon té amna ci yakar ni biñ ko continuer fi ay ñaari at ñetti at défé na aduna dépp ñi xam dal moy culture Sénégal té li dafa am solo sabar bi mom lañu am té wango bi mom lañu am jola bi mom lañu am Sénégal mom déjà diko woné bép rew rek déjà lolu xewal la té li mom lima ñaan yalla rek moy yalla gën ko yaatal gën ko ful lima xalé tamo nak du dara dañ ma respecter rek té bëgg ma délo son place xam nañu sax ni mom ñoo mënu ñu ko def sax dé suma ñoo sama lañ ko def mais déjà res bobu rek motax man lepp luma jappal dama koy bayyi normalement sax man dama waron liggéey tay muy samedi bék dimanche ñu ko doon liggéey mais comme xalé ñoo waxte dañ am yaakar ci man fo mo ñu gungé len ba ñu xam ni ñom tobi tam xam ni amna mag ñoo xamne ñi ngi fi te bolon ñu ak xalé yi quoi kon bu ko defé tubaab yi gëna xamne ñun dañoo bolo te li wax deug yalla yalla nako serigne touba gëna jëmele sa kanam comme ni ngeen ko déggé nonu Issa mais Issa yow artiste complet nga yow ne ko ci fecc mi kessé da ngay woy déglu na say cd défé na def nga clip suma joomul wa yow da ngay yëngu ci woy bék lolu légui ne bëggon nga wax ñu ci lolu ci art bi ak ni no gissé artu tay ak nouvelle génération bi par rapport ak yeen sen génération lan nga giss positif muy négatif non damay commencer ci positif bi parce que positif moy xalé yi ñi ngi gorgorlu wax deug yalla quoi ñi ngi gorgorlu ba tax nañu ba gis nga ñu wota nit ñi ñew fekkol ni janguñu dara Sénégal quoi ñom gurgulu ñu ci culture bi dara kon bu ñu wote kenn du ñew moy kon déjà xam nga rek kon ay jambar lañu positif amna négatif bi nekkul sax lu grawul moy lima gis rek moy xalé itam aussi lepp lu ñuy jangal rek nañ ko wara xam lu muy tekki xam ne li lay tekki loolu moy négatif bi quoi té loolu mo dama ci xatraay na xalé nañ ko xam moy bo jangalé wango bu ñu laajé lan la nga xam lu muy tekki bo jangalé jëmbé ñu laaj la lan la nga xam lu muy tekki bo jangalé sabar lu mu do nga xam fan la juggé ak nu mu démé loolu rek moy sama négatif mais à part so man gisuma lén lo xam ni wax dëgg yalla lu doy wax la quoi ok bo ñu duggalé ci cadre woy bi mom wax dëgg yalla amu ben pap bu woy amu yaay bu woy tonu mako fenn xam nga di and ak ay xarit yo xam dañuy jey guitare xam nga tok ni ci benen nek bi neex nga rek ma dem ba virus bi duguma bo man tam xamne li affaireu liguey la quoi ma japp ko nak flak fayda nak top ci commencement bi gari mo xam mu no way mu no bayil quoi xam lo dara xam nga mais man non lu way jang ding ko meun mais sant ni ci legui dal ni ci avance dank
wa Issa ñu ngi lay sante di la gërëm di la remercier di la wax né content nañ ci yow wa ñu bëggon nga sandi ben cadre rek pour wa RTS yi nga xamantene dañoo déplacer wu di dem partout dans le monde pour woné suñu culture no RTS mom wax dëgg yalla moy papu télé yi moy yaayu télé yi ndax mom Sénégal mo fu ñëk dal té li ñuy def ni bettuma quoi moy li nga li ñuy def ni yag nañ ko dem artiste bu nekk Sénégal ñoo la gënné muy Youssou Ndour muy Bawam Mall ñom ñop ñu la gënné kon buñu défé li dañuy def sen dañuy def li leen war rek contane nañ ci ñom ci ñew bi ni yalla na leen yalla fay Serigne Touba taxaw leen dal wa comme ni ngeen ko gisee sama gaay ki moy suñu grand Issa Sow waaw mo fi nekkon di joxe wango bi legui legui ngeen di gis legui nak suite baangi ni di ñew pa Moussa Sonko moy ñew def ci bu jeun moy tej inshallah worship bi ba nga xamantene ngone tanibeer lay mujj inshallah ñu ngi leen di jaajeufal kon legui legui ñu dem setan pa Moussa Sonko